matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah nekk Tivaouane Peulh ay ta tey di 13 octobre 2024 ouverture saison 2024-2025 journée Djibson production mbokk yi combat bi day neex combat day kii di day risqué te du may waaye ay mbay fëgg la ko bool bu mag bi de bool yi ñoom ñaar ña nga lay lala moo jàkkaar moom moo ñëwoon gi ma fa mbokk mi nee na mbay fëgg la mu ngi nekk écurie Bawol waaye ki nga xamante ne mooy risqué mu ngi nekk écurie Tivaouane Peulh ñoom ñaar léegi xeex nañ kenn ku nekk jël na coup avant risqué mbay fëgg la risqué jiital pied droite mbay fëgg la jiital pied droite ñaar garde normal ñoom ñaar ña ngay bëre ardo am na arbitre ardo am na risqué li na am na ardo am na risqué da ngay jël avertissement waaw risqué da ngay jël avertissement benn avertissement pour risqué arbitre bi soufflé waat na risqué mbay fëgg la jàkkaarloog ñun jiital pied droite risqué won ñi ginnaaw moom it jiital pied droite garde normal kenn ku ne ndeyjoor risqué jël na ko mbay fëgg la nga koy sigil ña ngay xeex waa risqué bi lu muy def nii yow risqué lii lan la yow doo taxaw nga bëre ñoom ñaar ña ngay xeex mbay fëgg la ak risqué jël na ko jëlaat na ko risqué mbaa duñ la door nga daanu fayul waaw ñaari mbër yaa ngay bëre risqué ak mbay fëgg la risqué mujjee nañoo woon ginnaaw risqué woon na ginnaaw ki nga xamante ne nii moom mooy mbay fëgg la daw waaye ñëwaat taxaw ñoom ñaar ña ngay lewatoo risqué sànni na léegi waaye baaxul mbay fëgg la door na droite bu dal bu baax risqué yooru waat na mbay fëgg la sigil na ko non mun na koo daan loolu baaxul kenn du songee noonu mais instant bi lambam daa yàqu na daa jël moom risqué lambam yàqu na ndax jël na ko mbay fëgg la xam na loolu moo tax mu topp ko di direeku nank-nank ci kawam di lancer droite di sigil ak gauche wala mu lancer gauche sigil ak droite jëlaat temps xaar ko ndax lu muy def day fayu wala day taxaw déglu ko risqué joxe na benn coup bu dal moom tamit coup boobu dal na risqué mbay fëgg la résister ko taxawaat indiwaat moom it droite risqué mbay fëgg la ña ngay échangeante ay coup ñoom ñaar ña ngay xeex risqué mbay fëgg la risqué jël na ko mbay fëgg la déclenché na mbot demul risqué mbay fëgg la ñaari xale yaa ngay bëre mbokk yi waat nañ teer na génn saaku yi ñoom ñaar àtte na mbokk yi tan la 2024 2025 journée bi nag Djibson production moom moo ko taxawal mbokk yi risqué dem na ardo nee naa la jël bu yàgg looloo yàq combat am Djibson production moom moo taxawal journée bi muy ouverture saison 2024-2025 combat bi ci digg géew bi di combat risqué na ba dem mbay fëgg la ay entraîneur tey loolu Souleymane xam nga lan moo tax dem ne boo yóbboo sa adversaire ardo di nga mën a entraîneur jël consigne naan ndox yow mi dem ardo amoo sens kon Cheikhouna ardo ngi noonu ardo am na nañ ñoom ñaar Cheikhouna ci digg géew bi Cheikhouna wala ma ni Souleymane ñaari xale yi den si waat nañ ci digg géew bi arbitre baa ngi waxaat ak ñoom nee na fombu leen si suuf yi takk seen kanam waxaat ak ñoom li lamb bëgg waxaat ak ñoom li lamb bañ mbokk yi kii di risqué am na ñaari avertissement arbitre bi soufflé waat na moom moo ñu woon ginnaaw nekk écurie Tivaouane Peulh mbay fëgg la nekk écurie Bawol tey Bawol yi nee nañ du yomb ouverture saison bi victoire nañ ci bëgg moo tax ñu yónni mbay fëgg la jàkkaarloog ñun risqué sànni léegi coup waaye dalul ñaari xale yi ñu ngay lewatoo ñu ngi sànni ay coup à l'air maanaam dóor ci ngelaw li ñaari mbëri ñu ngi lewatoo mbay fëgg la joxaas na droite risqué barré na ko indi na droite moom it ñoom ñaar ñu ngay dóorante waaye coup yi daluñu mbay fëgg la ak risqué sixième
la soirée ah Mbaye Feugeula risqué jàppante la bëgg risqué xeex bi arrangé wu ko jàppante moo ko arrangé ah ñoom ñaar ña ngay xeex risqué ak Mbaye Feugeula tey ñaari xale yi ñoo am jom ña ngay xeex ña ngay bëre ña ngay wëndeelu waaye ma fàttali la ne la risqué am na ñaari avertissement dem ardo teg ci Mbaye Feugeula ba léegi toog ci digg géew di dóor di baare di déglu di sigil ñu xool fan la wànnenti di mujj ak bëtam nee naa la moom mooy 6e combat de la soirée. N'oubliez pas qu'aujourd'hui c'est dimanche 13 octobre 2024 ici à l'arène nationale le grand combat s'impose entre Boy Waranka pour de la cercle centrale Mbaye Feugeula et risqué écrit Tivaouane Peulh Mbaye Feugeula écrit Bawol nee naa kooku Bawol yi ñoo ko yónni ay te lu ci jub ngeen xam ni français la lu ci ngeen xam ni samay français la ce sont mes français risqué jël na ko Mbaye Feugeula sigil na ko bàyyante waat nañ waaye gàllaaj yaa ngay naaw ña ngay tekki gàllaaj di sànni ñoom ngay xeex risqué Mbaye Feugeula daanaka risqué taxatul dara Mbaye Feugeula tamit ay taxaayam bëreetut ñoom ñaar jàppante nañ xeex pour ut buntu la waaye jeexalul làmb déedéet ñaari mbër yaa ngay xeex jàppante nañ risqué Mbaye Feugeula ah arbitre risqué Mbaye Feugeula nee na làmb jeex na arbitre am na lu am arbitre am na lu am ah ñu xool arbitre am na lu am arbitre mu ngi consulté wu wuyul ah kon jeex na risqué daan na ki nga xamante ne nii moom mooy Feugeula jël ba amul benn werante kon mbokk yi mu ngi noonu waaw démérité woo Mbaye Feugeula jàmbaar nga ndaanaan nga xeex nga indi nga jom waaye risqué na ko maîtriser na la ah ba nax la daal di lay indil 4 appuis mbokk yi noonu la demee nañu xaar ki nga xamante ne lay risqué mu daal di ñëw ñu waxtaan ak moom. daloo si ñu gis li nga bëree nga jël ay coup dellu ginnaaw dem ardo am avertissement ñëw mujjee daan sa borom. xanaa déggu bi maay risqué xanaa déggu xale yi li ñu woy risque la ragal du ko def du ko jël sama 6e moo kan yi waaw 5 victoire laa am 5 victoire waaw day jël ñoom 5 victoire ma wane sama benn defet teg saison bi maa ko tijji man maa teg defet bi fi maa teg saison bi fi indi ak victoire ma ñibbi Casamance dem béy ñibbi si ñoo tijji ko billahi loolu yàlla la jig amiin ñu gis sa am bëggoon xeex mais yow bëggoo xeex bëri nga bëgg combat yu mu bëre door mu daan la def waa ji bu ñëwee dee waaw ma xeex nag ma xam ne day métti force dina ma gëm damay dem nag na ma gaay jël ñoom kuñ ma jox rek bëgg naa pour bëri ak moom ñi na waxal bëri nañu mais ma ci ñaar waaw Liss Ndiago la ñooñu bëre Liss Ndiago wala ardo ñooñu laa bëgg a bëre waaw ñëwal sama mbokku joolaay nag maa ngi leen di nuyu bu baax saan jee mii di ñoo bëre nii ñoo bokkante ak Baye ndeysaan ñoo bokkante ak Baye bëre benn bés yàlla na am ndam billahi sama la yàlla na am ndam maa ngi ni di bëre mais sama xel bi ci moom la ne woon yàlla xam na ne bés tey bi pression laa si demee nii rek la mënoon a demee ndax noonu laa mën a wax daal en tout cas maa ngi sant waa Casamance yëpp kontaan na gis naa jàppale bi dara combat bi nii maa ngi door a am combat bu nga xamante ne gis naa jàppale gis naa si lu bëri daal mun naa ne sonn ma entraînement rek lañ ma waxoon te entraîné naa ba jeex tàkk on noonu de jël. léegi lan ngay wax Djibson mi nga xamante ne moo dëgg tey journée bi def Djibson sama promoteur la bari tëggal na ma ñetti yoon te yëpp ñu ma tëggal ndam laa si am kon waaw jig na ma dama koy sant rek di ko gërëm di ko ñaanal avancement moom loolu laa si bëgg waaw mu am jàmm bu bëri liggéey bi gën a avancé yéen tamit seen liggéey rafet na trop ka macha allah liggéey bi gën a avancé bu baax a baax kay delloo leen seen cër lépp li ngeen bëgg a film gars yi autorisé leen ñu bàyyi leen ngeen ne filmé ngeen ko parce que yéen ñun duñu siiw loolu mooy problème bi matu tamit maa koy sant bu baax di ko gërëm ndax sama waay la ndeysaan noonu la demee sama entraîneur kontaan naa si moom bu baax a baax rawatina booy bi sao tubaabu joor sukki saaf grand vieux sec ndagaaru non su ma limee juum noonu bàyyi noonu rek di bokk supporter yi ne leen kontaan naa bu baax a baax loolu rek laa bëgg
delloo leen fay leen lii nii daal loolu la demee merci sama mbokk baax nii kii sama yaay la dinaa nga jaar gàlle ba tu xam nga ne maa mu ñoo bokkante ak baay mooy ñoo bëre nii jërëjëf ñëwal ay ca mu ngi noonu moom